الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. الحمد لله الذي يجازي من أحسن بالخير والمفازي. kii gannaaw bu nu sante sunu boroom subhanahu wa taala julli ci yonentam ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, noo ngi baal xaq ñëpp tey balu xaq ñëpp. yàlla na nu yàlla boole jéggal. bokk yi ci jamono dafa am ñu tiit lool. li leen tiitloo nag mooy dem nañu ba benn di sàkkal yàlla koo xam ne moo ko bind, di jël téere bii nga xam ne li gën a boole jullit yépp ak fi ñu mën a nekk muy alxuraanul karim. waxuñu jàng gañ koy jàng di soppi baat ya walla waat ya, waaye pirima moo gën a yéeme. yàlla nañu ci yàlla musal. bokk yi kum neex walla mu soob ko, gannaaw waxukaay daa yomb te ku wax ñu déglu ko day yomb lool. ab jataayam neex ci moom mu ne yàlla léegi diw moo ko sàkk. am na ko wax ne dañoo fekk kenn ci jaami sunu boroom yi nga xam ne yàlla daf leen a teral, gannaaw seenu góorgóorlu ak seenu farlu ak seen jom, mu sosal ko wu ne weng ne fekk nañ ko muy wax naan moom mooy yàlla, moo bind li ci asamaan seeg suuf si, ba noppi bindaat boppam, ba noppi ñëwaat àdduna sa dara yàquwut ci nguuram gi. bokk yi xeetu wax yooyu dara yéemewu ci, ndax yàqu bu xase ba dikkal nit, li wolof di wax ci alal moo ci nekk. alal buy ñëw bu mug diis sax mën na koo xëcc mu ñëw. bu mug diis mooy yi ñu daan takke daan ñawe saako yi mbisaaw yi, waaye suy dem ak bar mënu koo téye, mooy yi ñuy yeewe bato yi. pas-pas buy dem di tàggoog nit ki, yàlla nañu ci yàlla musal. bokk yi kum neex mën na ne diw moo bind ba bindaal yàlla, yàlla nañu ci yàlla musal ci googu dégg. waaye nag bu mu wax mukk ne diw la bokkal bàyyi. su ko waxee moom xel yi taxaw nañ, mooy dem waaye xel yi moom taxaw nañ, ndax dégg am na fu muy yem. wax nag du jeex. waaye bu mu wax mukk ne diw moo jur diw, kooku maanaam mooy yàlla moo bind. bu mu wax mukk ne mooy bàyyi diw de moom. bu mu wax mukk itam ne moo mosoon a dëkk fii, ginnaaw mosoon na fa dëkkatu fa. bu mu wax mukk yët ne mi ngi ganee àdduna dëkk sàngam. bu ganee àdduna dëkk sàngam nag fi la fekkoon àdduna, kon bind ko. suñ demee ba ne fii lañ ko mujjee gise, ndax fii lañ ko dencit nekkatu fi, kon ku ko fiy wóotu gannaaw moo bindoon. wax ji yàqu la, pas-pas bu jaar ci yàqu la, yàlla nañu ci yàlla musal. waaye bokk na ci ñi mu gën a tiital ñi nga xam ne dañuy fab alquranul karim bindat ca lu leen soob, waxee ko lu mu leen soob. waaye bokk na ci kéemaan yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ay mujizaam nga xam ne kenn mënu koo jéem ba man ko, mooy dugal ci alquran lu ci bokkut wala mu génn ci lu ci bokk. adduna li ko fi li kaamil yi bari lim bu ni toll xaw naa am ci ñu ko mokkal. mooy benn téere boo xam ne ci kaw suuf nit da koy jàng ba mokkal ko, man koo waxta du ko gis, man koo bind du ko xool. yi ñuy delloo yépp muy ay delluwaay ñu bind ko teg, kenn ku ko mas a mokkal amul, ndax day soppiku. dañ ciy dindi ak di ci delloo ak di ci wàññi ak di ci yokk. ba mu des alquranul karim
ñi ko am ñépp ci adduna bi ñoo bokk jenn alxuraan juñ ci yor te mooy ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon waxee ak nit ñi moom la saxaaba yi fekke woon moom la ñépp fekke ba fi mu toll nii kon bokk ñi muy metti na seenum xel dal tuuti ci ne yàlla moo ne woon inna nahnu nazzalna zikra wa inna lahu la xaafiduun li waral xel dem ci nañ ko bind ndax ña ko mokkaloon ñi ngi fi bàyyi ko loola xerañu suñu borom la ak coobareem ak kattanam xamoon na ne dana weesu foofee mu nekk te lay tax wuute du ca mën a am mooy ñu bind ko ca jamono yooyee ña ko fekke woon fekke ko te kat mbind ma daa amoon nattukaay doonut ne ku ñëw ne lii ci la bokk rek ñu jël ko muy lam ne woon ñoo koy wàcce fii ci kaw suuf si noo ko fi wàcce te ñoo koy sàmm ba fi nit di nekk di jóge loolu lu wér la kon boog nañ moytu yaar benn shafaatu nabi taxaw shafaatu nabi mooy ràmmum yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yi ñuy gëm ci bis penc la bokk ci biir bis penc la bokk waaye taxaw fee na ak a neexoon tey moom mu xam yonent bi wala yonent bi xàmmee ko bokk yi nag loolu di ko fa xalaat amu fa njariñ ndax jote mooy jiitu joote ne ci biiram nga nekk ñu dal tudde ab jullit ngay dem ba yàgg jamono neex ci yow ba neex ngay séentu lu ëpp li ngay am nga bëgg a dëkk suñu borom jàngale meneen jàngale mu bokkut ak mu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale woon kon da ngay woote ak yonent suñu bëggee wax yàlla ju bokkut ak yonent bi doon wax allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad su boobaa day mel ne da ngay woote ak yonent te li tax loolu dara yéemewu ci am na ci alquran fu yàlla waxee ak jamono jii ñu toll nii ci ñëw ñii wa man adlamu mimman iftara ala allahi kadiban aw qaala uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay'un wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala allah toog ba jamono neex mu bëgg a wan nit ñi jeneen yàlla ju ñuy gëm di ko jaamu judul yàlla ji nga xam ne moom la yonent bi jàngale woon la muy wet-wetal ca wet ga mooy moom itam ab yonent bu yees la bu kenn xamagul bu fesagul loolu amoon na ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tax aaya ba bu wàcc yàlla ne ana ko dàqa tooñ dàqa duural yàlla loo xam ne ay fen la ñu ne ko loolu di rëy na lool mu ne teg leen ne kon ginnaaw rëy na xam ngeen ni rëy na ku dàqa tooñ kooku amul ñaareel ba nit jékki-jékki na cëpp ne uxiya ilayya walam yuuxa ilayhi shay'un moom yàlla ko yónni ci nit ñi mu war leen a wan jeneen yàlla ju bokkut ak ja yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon jàngale ñu ne ko ñaara nga noonu de ñoo xam ne kenn daqu leen a tooñ wa man qaala sa unzilu mithla ma anzala allah wala mu ne bokk alxuraan ji ngeen yoroon di ko yor àdduna bépp yor ko ñëpp ja bokkule ko ku ko jàng ñoo xam ne alxuraan nga jàng lii bokku ci lii ci la bokk lii demee wut nii lii nii la demee te kat ka fekke woon moo wax ak ñun ci alxuraan te bokk yi ñii di takk der ak gum ci mën a doon su ñëwee di seet mbir ma nam xewe woon ñi ko ciy gën a ñor mooy ña fekke woon waaye alxuraan moom yàlla mi ñuy wax la ca xewoon bu jëkk bu yàgg laata moom mii di ñëw moo ki maamam moo fekke woon moo nañu lii nii la xewe woon lii la xewe woon kon boog da ci gën a yéeme ñetti tooñkat a ngi noonu yoo xam ne benn bu ca waay nekk na gaaw génn ca yàlla nag ne walaw tara id zalimuuna fi gamarati al mawt wal malaikatu baasitu aydihim axriju anfusakum al yawma tujzawna adab al huun bima kuntum taquluuna ala allahi gayra alxaqi wa kuntum an ayatihi tastakbiruun mooy bàyyi leen rek ku ko tuubul ba sukkuraat dikkal ko balaa sukkuraat sax mën naa yëg métitu dee métitu dee mooy koo xam ne li mu amoon lépp day tàggoog moom benn tàggoog waa këram tàggoog alalam tàggoo ak mboolem ay xaritam loolu bokk na ci métiti ndey yi gën a metti la mu amoon lépp mu di ko ñàkk te teg ca bët te mënatu ca dara bis bu ko malaaka di jël si
muy ñaan mu gaaw ci moom ndax mu dallu dana ko déedéet mënut a demee noonu ndax yàlla daa wàcce ab ay yonent di wàcce ba ci Seydina Muhammad Seydina Muhammad bàyyi fi lu mel ni lu toll ni alquran al karim ngi di ko jàngalente am ñooñ suñ ko déggee dutuñ mën a téye seeni rongoñ nga féttee lu taxaw fee ndax intérêt kese yëf yi du yombe noonu de te kat wa laqad ji'tumuuna furaada kama xalaqnaakum awwala marra wa taraktum ma xawwalnaakum waraa zuhurikum ba ma lay bind yow mii taxawoon di ma dëkk bëre di dëkk sama yonent ak sama alquran na nga xam ne bi nga fiy ñëw bi nga fiy ñëw yaag say maam ak maamaat par kenn ngeen ñëwoon kon par kenn laay soxla di rocc ruuga ca kem pas-pasam fa mu tolli woon bis ni ki tey da nga ñàkk lépp loo amoon manqué sa gannaaw loolu keneen ak ñeneen a koy jël waaye du yow ña nga doon tudd it di bëgg lu leen neex kese bis bu ma dajalee ñëpp danañu la daw ni ñuy dawe ku amee jàngoro ju mat a daw kenn du tukki na nga ko xam laqad taqataa baynakum wa dalla ankum ma kuntum tazumun yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallama gëm ne bu ëllëgee jullit yi nga xam ne dañoo bari woon yuñ def te jotuñu ko tuub bala leen a yàlla yóbbu ci safaan mën naa woo yonent bi ne ko dama tànn ci ñële fekk yàlla xam na ñam ci tànn ba noppi mooy ñi nga xam ne deewal nañ pas-pas waaye ay rëcc-rëcc moo leen daloon ba jotuñu ko tuub wala xamuñu woon ne def nañ ko su boobaa nag waaye day taxaw fay ne ay waji ak neexu yonent bi xàmmee ko ci gaayee muy tànn wala moom man sax ma xàmmee ko ca ñee day dem ba ay bëtam muuru ci xàmmee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci yàlla musal yonent boobu nag sallallahu alayhi wa sallam gaa yi ñu jiitu ci moom ak ña topp ca ñoom am na si ñu mën a nettali nañ ko gise woon te ñooña dabati leen ci pas-pas dabati leen ci xam-xam dabati leen ci ñor duutu yomb Seydina Abu Bakr Siddiq Abu Bakr ak Omar al Faruq bi ñu fekkee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu sàng ko ba noppi te sutura la gënu ko kàddu yii lañ ko wax assalaamu aleyka wa rahmatullah nekkuñ fa di jéem a wax lu rafet rek waaye dañ ne ko yàlla jàmm yàlla na wàcc ci yow ak yërmandeem daan na yàlla ñi ngi lay seereel ne jëmm ji tëdd la ko waroon lépp def na ko laabiri ne ku mu war a laabiri jàngale na lu mu war a jàngale saa bu jëflante fii sabilillah jotee jëflante na mooy jiitu du ne dem leen ma ndikk waaye mooy jiitu ñu topp ca moom ba diina ji àgg fii mu àgg waay yàlla na nga ñu def Abu Bakr ak Omar ñooy ñaan yàlla na nga nu boole ci ñi nga xam ne lii mu fi doon jàngale du fare ci ñun waaye danañ ko yor ñun ñi kenn ku ci nekk ba teg ko ci loxo yu wóor te mooy alxuraan te nga boole ñu ci ñi nga xam ne bu ëllëgee bu ñu nuyoo yonent bi mu xàmmeenu fekk xàmmee nañu ko ndax suñu bët a ngi doon xoole boo gisee alxuraan fa innaha la taamal absaar walakin taamal qulub allati fi sudur mooy na jàkk yonent bi ak i gët te du ko gis li tax ñuy ñaan bokk ci ñi muy xam mu di leen xam kat yërmandeem xamoon nañ ko bi muy dund ak noonu moo tax pas-pas bii nga xam ne moom la jàngale woon duñu ko weccee dara jëla lunu ko allahumma inna nashhadu annahu qad ballaga ma unzila ilayhi wa nasaxa li ummatihi wa jahada fi sabilillah xatta aazza allahu diinahu wa tammat kalimatuhu faj'alna ya ilahana mimman yattabi'u alqawla alladi unzila maahu mooy alquran wajma' baynana wa baynahu xatta yacrifana wa nacrifuhu fa innahu kaana bilmuminina raufan rahima la nabtagi bil imaani badalan wala nashtari bihi thamana Abu Bakr ak Omar ñoo ko wax bi ñu sàng yonent bi sallallahu alayhi wa sallam te sutura la gunu ko xanaa ñooñu kenn gënu leen koo xam ndax Abu Bakr mi ma jëkk a tudd
bi muy jógee Makka di dem Madina ci ndigalul suñu borom moom la àndaloon thaniya thnayni id huma fi lgaar id yaqulu li saaxibihi la taxzan inna allaha maana fa anzala allahu sakinatahu alayhi wa ayyadahu bi junudi lam tarawha Abu Bakr moomu nee na radiallahu anhu julli ci yonent bi loolu ñun ñi ci lañ bokk mën nañoo dabe ji wala ñu dem bay séen bokk nee na toog ba mu neex la rek nga ne allahuma salli ala muhammadin wa sallim nee na ni muy fare bàkkaar moo raw ni ndox mu sedd di fayee sawara donte ndox yëpp mën a fay sawara waaye ndox mu sedd ni muy fayee sawara dañ ne bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci sa xol di ko dund te mooy topp fa mu joxoñoon moo gën fuuf fab jaasi caw te fekk yaa ngi ci jihaad fi sabilillah bokk yi loolu yomb na xanaa ku nërta am tawfeex rek ni ko sëriñ bi di jàngalee Seydina Al Hasan moom bu ma sànni di waxtaan ci yonent ba agsi ca kero ba ëkk gëm daan teg loxoom di xutba tañ toxaloon xutba ba tuuti minbar ba tuuti binni ga ëkk ga doon binni saa bu ci àggee moom day jooy ba simboy rongoñam daan na ginnaaw ëkk gu yonent bi daan teg loxoom moo mën a binni ba ñëpp di ko dégg ci bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di teg loxo ca kawam waaye nun ñi bokk moom bind nag nu ñu war a def noonu Maalik ibnu Anas ñu bari xam na ko buñ mësaan ni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam rek nga gis yaram bi soppiku mel na du moom ba ku fa toogoon da ngay mujj daw am na ku ñuy wax Muhammad ibn al Munkadir ci ñi jàqu na jàng alquran ci la bokk gëstukat yi war nañ ko mën nañu ko gëstu ci moom ñam daan jàngal ca daaraam suñ ko masaan ne ko xadis bi lu ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallama day jooy bañ far yërëm ko ne ko far ko bàyyi ndax tur yonent bi neex gu mu neex ci moom waaye Jaxfar ibnu Muhammad ku bari woon kaf la ak muuñ ak ree waaye bu déggee tur yonent bi ci alquran wala keneen tudd ko képp du képp sax waaye baat boobu fa la yem Muhammad moom it da ngay gis mu ñëkkal xarkanam bi bañ na ko sax daawut wax xadis te demut waaj ba noppi jàpp soog a ñëw nettali xadis bi ndax bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ku ñuy wax Safwaan ibnu Sulaym jaamukatu yàlla la woon bu farlu jaamukatu yàlla bu farlu moom it bu masaan dégg mu xaacu rek dañoo tudd yonent bi xaacu ñu daan ware ko waaye az-Zuhri yi moom bu masaan tudd yonent bi dana mujj def noo xam da ngay mujj danaan la pêche li ba nga defee ne xamu la comme tase ci mbay mi rek tam def lu mu war a def ne la kenn du ko tudde noonu bokk yi ñooñu dañoo dund ayab suñu borom bi mu wax ne bi mu waxu yonent bi ne ko neel jullit yi ku bëgg yàlla bëgg ko na ma topp néewut na ma bëgg de waaye soo ko topp mënoo koo bëgg te topp mënoo koo topp te bëggoo ko su ko defee soo ko toppee yem fi mu yamoon ci mu njàngale sa kem kattan bàyyi keneen gannaaw fa la sa xam-xam yem nee na su boobaa yàlla dana leen bëggal boppam du ca yem waaye daf leen di jégal seeni bàkkaar loolu du dara ci yàlla ku mën a yërëm la ku yërëmtalu waaye ku mën a jégal la ku jëm fa mu bëgg qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhbibkum allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurun rahim kon bu jamono ubbi ko lii musal ab jullit mooy mu fab ngëmam jàppe ko pas-pasam na ko jàppe ak ëkkug yéer wala ëkkug dimb lu ngelaw li bari bari fa la koy dégg te bañ a jàppe boppam ñaxuk salguuf waxuma salguuf bi ci boppam waaye ñax mu bokk ci salguuf kese lu ñëw ngelaw lu ñëw lu ngelaw tuuti tuuti bu as ngonee ne ëf sax jëlee ko fa mu taxawoon loolu nag ka fay jéem a jële nit ñi ndax bëgg ay intérêt noonu lañu ko mën a waxee nit ñi xam ko mooy loo xam ne lii ngay wax daa am loo ci jublu
soo ko amatul noppi loolu jërut mukk di takkal nit ki naan mooy yàlla wala moo bind yàlla. gis nga ku ko def bu fa kooku nekkatut bu fa nekkee fekk mi ngi dund gaawal dem si moom ne ko tooñ naa la ndax lu muy toppante yow la ba faw ndax saa bu ko yàlla taajee taaj la ne la kii moo ne woon yow yàlla te weddi woo ko woon toppante bu dul jeex lay doon. bu fekkee nekkatu fi na nga ko tuub ba ñëpp xam ne tuub nga ko kenn dutu ko dégg ci sa làmmeñ lu ko mooy am la nga ñàkk la nga amoon lépp bala ngaa faatu mi ngi ñëw sukuraat su yàgg mi ngi ñëw dem ba yonent bi di tànn ci biir jullit yi ñi muy dimbali ndax dese woon nañ pas-pas ba ñuy faatu nga ne xuut ju di ko xool te doo ko gis wala ñu ne yonent bi kii nag mu ne kooku xàmmeewuma ko yàlla nañu ci yàlla musal. nañu jàngalaat njaboot gi jiital ca pas-pas bañ war a fas mooy bi yonent bi andi woon di ko jàngaleen alxuraan bañ xam lu cay dolli ko ak lu cay wàññi ko. bokk yi fii ci réew mi rek ay at ci ginnaaw am na kuñ tuddee boroom xam-xam bu mag ndax këyit moom yor ca la xam-xam yam nee nañ këyit du ko féete kaw mënu si koo xam xanaa mën nga ca am ay moroomam kooku taxaw na fi bés waaye yàlla na ko yàlla yërëm nag ndax mas naa doon jullit bu fekkee ba muy faatu moom la faatuwaale waaye jaar na ci moom jaar na ci jullit moom yàlla na ko yàlla yërëm waaye dem naa dem ba am lu mu bëgg daal di génne ci alxuraan loo xam ne kenn mësu koo gis fàttali woon nañ ko fi daa gis arab mu dëkk ak gëléem rek mu defee ne saar wu tudd gëléem am war na caa jekk ndax saar wu tudd nag am na ca saar wu tudd xar ak bëy am ca saar wu tudd yamb am ca saar wu tudd jargoñ am ca mu defee ne jaadu na cim xel dong la ko teg saar woo xam ne gëléem lay tudd jaadu na ci ndax arab gëléem lañ ko xamee ana fu mujj tumuranke ba dee amul ku ko taxaw amul ku ko dimbale kon boog kooka dem na waaye ñi demagul nañ xool ca kooka te xam ne yàlla ay waxam lu mu digee dana ko def yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina man ahsanu bil xayri wal mafaasi alhamdulillahi alladi jaazi man ahsanu bil xayri wal mafaasi